al-maqamatu at-tasi'atu wal-ashruna maqama ñaar fuk ak juroom ñent al-wasitiyya haka netlina al-harith ibn hammam qal nana al-ja'ani loru lonama hukmu dahrin atteb jamono jamono bi nga xamne qasitin aji jengla qasata moy jengna qasit aji jeng wa ammal qasituna fa kanu li jahannama hataba nga bañ ko jawale afala ba moy aqsata manduna inna allaha yuhibbul muqsitin wa aqsitu mandulen inna allaha yuhibbul muqsitin okay kon hukmu darin atem jamono qasitin bu yaji jeng moma lorlon ila an antaja ci ma jeggi di dem ba arda wasitin sufus dekk bu tuddu wasit mom la askane maqama bi ben dekk la ca iraq na hajjaj ibn yusuf as-saqafi moko tabawon digeunte kufa ak basra fa qazatwa ma jublu ko wa ana tambir mom man la a'rifu duma qam biha ci mom sakanan aji dekke xawma kenn ko fa dekk wala amliku duma mom fiya maskanan dekk way wala ma halaltuha bama wacce dekk ba hululal huti waccu kem waccu jeen wala takun ka sahibil huti al hut moy jeen faltaqamahu al hutu wa huwa mulim bama ko wacce kom waccu jeen bil baydaay ci allah xam nga jeen ci ndox lay dekk du wacc ci allah kon bu wacce ci allah moy wetna lol tum rankina lol wa sha'ratil bayda ak kawar bu wex bima ko wacce comme kawar bu wex fil limmati ci njagn as-sawda bay aji ñuul malni kawar bu jaw bi wacc ne ci bop bi nga xamne kawar lepp da ñuulon qadani wa matnama al-hadd kir an-naqis bay aji mank wal jadd ak mur an-naqis bay aji delu ganaw momo wa mat ila qanin yobumati funduq ben hotel bo xamne yanzilu danako wati shuddadul afaq way jadd khiyati goxya am ñak sens dal momo yobu ci wati way hotel bo xamne ay shuddad ñu bayiko fune ci aduna rek ñu fay wati afaq moy jam'u ufuq وهو بالافق الاعلى بالافق الاعلى غخ وني جمع الافاق الافق الاعلى موي غخ با جنا كاره واعلى الرفاق اقوي جعزوي عند ندويا خير نيت كوني دانا فا نيو واي وهو موم اوتيل بوبا لنظافه مكانه غير ستو بلاصام وظرافه السكانه اك نياو وي دكيم يرغب دنا قمم لو الغريب اجي تمرانك عبد عندم في ايطاني تي جابيكو ريوم وينسيه دنا كو فاتلو هوا اوطاني صوب اي ريوم واو مانام نام سيتي تخنا بو فا نيوي داغي بيك جابيكو كوم سي دكواي بوب كونتانجا بما ديمي فاستفردت مساكو ويت منو تي مام بي حجر تي سال ما جيل بن سال مان كين بوك ماكو كين ولم انافس وعلو مصح في اجرتك فاي فما كان نيكول الا كلام حرف دار لو ملني گندكو بت او قط حرف ولا رد بن حرف حتى سمعت بدغنا جاري بايت بايت سما دكندو بما سسول نيك كما تقلو نيك ما دغكو يقول مي وعلي نزيله نيل ادي وات تمام في البيت كنيك با نيكو خوم جوغال يا بني يا او سماس ندوم لا قعد يالا بوم توك جادوكو سب كير ولا قام يالا بوم جوك dedduka sabnon dedduka moy sab safan ki safana yow ci lepp moy sabnon wastasib naga andak dal wati borom kharkanam al badri bay ku jeg wer andal ak borom kharkanam bi leer ba melni aw wer dal wajhi al badri ana kharkanam bi xamne dafa leer ta ron melni wer wallawni akulur adri bay ku jeg wursu duru wal asli tay borom tusan an naqiba jisat wal jismi di borom yaram ash-shaqiba ji ta'adi alladhi bi qadna qubida ngabef nako wa nushira wa tarif ko wa sujina tajef ko wa shuhira gennef ko
wa suqiya nandalef ko wa futima feralef ko wa udqila nara dugulef ko safara ba'dama lutima gnaw bagn ko pesse tap tapal ko lim ko wax yam moy aw mburu jeral mburu wi su mar ko top nga ciodal dawal ila sox jam ca marché ba rakbal mashuq kam daw kun soplo dawal dem ca marché ba daw kun soplo fa qaid nga wéké bi ci mburu wi allaqiha aji jappal jah wala aji jappu ja al mulqah ka aji jappal wa xam nga ci jamono way boba jaay jënd ci muqayada wéccho la daan amé muqayada moy ci misal téré bi nga yor bëgg ab montre dem joxe téré bi ñu jox la montre ngeen wéccho rek xéetu jaay la xam nga li wax dé légui nak italim ko wax dara leer ci day joxe ay melokan di juñu rek faqay na nga wéccé bi ci lima la jël won muy nguru bi allaqiha adi japp nga am dafa ëmb al mulqah tay adi japp lolu moy doju be doj ñaari doj yi nga xamne mom lañu koslanté mu tak mom lañu dan talé mo taxawon tawal almat dañu mom fofon dafa ëmb safara ci biirup waye day ilqah boko doore ci benen ambal ko jappaloko ñom ñaar ñu bok génné safara al mufsidat ka adi yaq al muslih tay adi yewinal day defar day yaq muy safara al mukmida kay aji jaqlo al mufarriha tay aji beglo al muanniya kay aji sonale al murawiha tay aji nopale dadzabir di borom yejjat al muhriq di aji lak wal janin di borom bemur moy dom dina ci bir yaayam al mushriq ba aji leral moy bo taale rek day leral wal ladhi di borom bat al muqni ba aji doylo wan nayli tay borom may al mumti ba aji qewlulo alladhi kana qadna idha turiqa buñ ko fegge raada mu dennu wa baraqa mu melqati da ngay deg rirmi bole ko mu tak wa baha mu tuddu bil huraqati lak wa nafatha mu tafli fil qiraqati sagariya gis ni lim koy wax ni yep moy ñaari doj yoy ñuy talé la ko bëgg wax rek don di wax lu leer mi do ay melokat qal harisna falamma qarrab bim dalé shiq shiqatul hadiri wallahi aji bambuja ashiq shiqatu lim ci djublu fi moy kaddu gi manam ki don wax bim noppé lolou la bëgg wax rek ki don wax bim noppé shiq shiqatu nak ki tosan moy kaddu gi genn ci gemiñu gilem walam yaqadatul illa sadru sadrin lulul gongé ko aji gongé ko ja baraka la feñ fatan astam ma seen ben xalé yemisu muy daago wama ma'awta anta mum anisun aji wetle bama sene xale bi japp mané ki lañ doon yonni xale bi amul xalu ñu wax ko lol rek mo xam lañ ko wax waye wama ma'aw anis an la kenn ma xam ni kon mom la faraytu ma gis ko ma gis xale ba udlatan muy nduma lo xamne tal'abu day fo bil huquli ti qalyi wa tu'ri day qirtal bi duquli ti dugu fil fudul ti ak neen ti lu amul ndari waye man haris la dama bañ kumpa motax ma top ko bëgg xam lan lañ ko yoni luñ ko jëllo ak lan lañ ko jëndlo fan talaqtu ma boy fi asrul ghulam ti jiati ngorsi li abura ngir na xam fahwal kalami ma'na wahja falam yadal dañu ya saadi dox sa'yal afariti du'inu njumayi al afarit moy jamu ifrit qala lahu ifritun min al jinni ben ponkulum jinne njuma waye tafaqdu muy nemeku nabaid al hawaniti way rangalo yi boutique ya al hawanit moy jam'u hanut hatanta ba yegna and rawai fangon ga ila hija ila hijaratil qaddahi jam ca doju jaykatu doju beye kostake ñaari doju nga xam dang koy koslante mu genné sawara bam ne fa nawala mu jotli bayha aji jay doje raghiban aw mburu wa tanawala mu jël nawala moy joxane tanawala jël na min wa hajaran aw dajlati fanu saw fa ajibtu mayyimu min fatanatil mursili ti xelu aji yoni ji nam don waxe wal mursal ak kim yoni yit ndax nim xame lañ ko wax wa alimtu maqam anna sarud yatun bobu sama xal dem ci abou seydine may li dal jefi wa sarud la way nam asal don la ceguma wama kadhabtu ye xamtaluuma wama kadhabtu ye xamtaluuma an badartu ci ma ndeklanté ilal qani dem ci hotel ba muntaliqal aynani di aji boy ab gok gok xam nga ko al aynan moy bumu lap bum gi ni tak ci fasuy
ki ko se fasuy man ko te di dak nana ma boy ya xamteluma li am bura ngir na xol kun ha fahmi deug deug sama deug ndax lama ndort won ne abu sayyid la mom la wala waw wa hal qartasa ak ndax jamna kayit ga fi takahuni ca demale fekle ga takahun gisane ga sahmi sama fet ndax buma tire sama fet gi jamna moy ndax lama ndort won deuguna fa idha ana degete yo man farisun ab gawar la fil firasa ci ndort yun sallallahu alaihi wasallam ittaqu firasatal mu'min fa innahu yanzuru bi nurillah firasa dafa am ñuko yalla may rek ñu xol ni rek ndortu ci mom nangam ta la ndortu lu deggu lu wër lay doon buñ ko topé day wër fa idha ana farisun ab gawar la ndege fil firasati ndortu lolu wa abu zayd ma nga fekk abu zayd jalisun mu aju tok bi wasidil qani ca attub hotel ba fataha dayna ñu mayante joxante bushral iltiqa mbektem dajé wa taqaradna ñu lebalante wa taqaradna ñu lebalante min al qard tahiyat al asdiqa ñu qarid ya suma qal top mun waw man ladhi nabaka ana lula jot man ladhi ana lan moy la nga xamne nabaka jot na la hatta zayalta ba nga takaliko ak janabaka sak wet lutax nga joge sa keur فقلت منكو دهرون جامونا بو خامني هذا فنياتنا فنياته موي دمونا ني فاج ويرغول مو دموات كسر بعد جبر وجور اك جينغ كو خامني فاض ببونا جافا جافا جامون ريك موما генي ماي ووت فقال من والذي جنا تي الله مي خامني انزل مو واتي المطر تو من الغمام تي نير واخرج مو генي اسمر منيت من الاكمام تي كامبوديا لقد فسد يقنا الزمان جمانو فسد ولا فسد يبعنا الزمان جمانو وعما ماتلنا العدوان نونو وعدم نياكفنا المعوان ديمبالي واكون والله المستعان والله يالا المستعان ولا ديمانيكو منيم واو فكيف افلت نك نغي رتيه نو ديف با مانا باي وا كيرك ديم وعلى اي وصفيك انا بنتي سا نياري ملوكان اجفلتاغا تشالي داو ديم فقلت منكو اتقصت جابنا الليل غوديغي قميصا موي ام بوبو وادلت ما يق ما دوختي نجل بينو غوديغا في تي مام قميصا دي ادي خيف ما باي با غود رك فاترق موسنغيم سغ ينكوتو دي كات كبال اي بانت في الارض تي شوف ويفكر موي قلات في ارتياد القرض تي ساكو اك لب والفرض اك ماي نومي داف با ام كو لبال ولا كوكو ماي دارا لول دون خلات ويفكر موي قلات في firtiyadil qard qard moy liñ la jox ngir bo amé delawat ko wal fard ak may summa hatza top mu geusamu abdir mu geusamu hizata man geusamu ko xamné ak sabo ho jégué nako xana sun rebbu gis na rabbu mana rebbu aw badal wala fayn lo ñal ko furasun ay force ay occasion moy jamu force wa qal munima man dal qalatna qad halqa ajuna bi qalbi an tusahira nga gorowante man ko xamne ya su dana fajj jirahaka say gom wayari su dana dunqal janahaka sambag lima qala dal moy nga tak soxna gorowante ko xamne mo lay tanal dire dimbele lolu yakarna dana bax ci yow subhanallah fa qultu manako wa wa kayfa ajma'u nakalay bole bayna ghullin digante gox yew wa qullin ak newle al ghullu ولا يجمع أعلال إذ الأعلال في أعناقهم قاعية موي بوم ولا وين جنجل ياو كتشاك دوق كي تك سوانا دا فمن دا ياو بابام دوتو مانا دم نام كو بغي أموتو لي بارتين كوم بغي دم دم موتا حنو ريكو تدي غلو موني واو ناك ناك لاي بولان تي باينا غلين ديجن تي ياو سان باب موي تك سوانا وقلين أغني ولي تماغي ني أو مدارا ñaaral ba moy fi kenn xamul mo fi xawma fi kenn waman alladhi ana kan moy ko xamne yarqab dana khamam fi dhull ibn dhull dhull ibn dhull moy ko daga rere dang ko rere ciosanam xamoo ko xamoo ben mbokam motam ne masalun yudrabu liman la yu'rafu huwa wala abuhu mun te dhull ibn dhull wa kadha tamir ibn tamir arab dagn ko batay فقال من انا من المشير ما اجي جنج بك تي و اليك اك جم تي و والوكيل ما كين سانت لك يلا عليك اك ورال من دا لپ دا بايو كو سما لوري ما لي لجنت لپ
ma anna din al qawmi andak nak dine nit ni nak jabrul kasir jabrul kasir moy jang ko damu wa faqul asir aqbikun jab wa ihtiramul ashir ak warmal aji andale wastin sa'ul mushir ak sako labire aji diso ni day ñu baax lañ ko damu dañ la jang kuñ japp ñu xobila kuñ and ak dañ la warmal ku len laaj xalaat ñu labire la illa annahum waye nak ñom law qataba bulabaton ilayhim jëm ci ñom ibrahim ibn adham mu deddu adna mu baax mo nga xamne ab bur la won bam yag mu baye nguur ga momatul dara yelefatul dara deddu adna jublu yalla di dox ci suufi rek di dox ak tankam di haji di dajje ak nit ñu baax ni di jël ci ñom ba yalla defal ko ay krama yu bare bare wa qala sharabi ibrahim ibn adam nana yudrabu bihi al-masalu fi az-zuhd kana rahimahu allah malikan bi balq fataraka al-mulka wa tazahhada wa saha fi al-ard wa daqala ba'd ba'dat da dem ba ba'dat wa hajja muhajj mashiyan miraran hajna makka bi aju do ak tanka miraran ay yon wajtama bi akabir sufiya kilifa yi nit yalla yi wa akhadha anhu wa aqadhu anhu jere nak ñom ñu jele ci mom ومن كرامته على الله أنه لما دخل بغداد كان في أطمار وشعر رأسه نازل على جبهته يمدو بغداد باب اي ساغر لا سول كاور باب باغي يوري باوت سي كاو جبي وكان دائما نظر الى الارض توجور دان خول سي سوف دوتين حياء من الله تعالى بغو نيني غيسه نونا فتابعه بعض الجند وصفعه على قفاه ام بن سولدار بوكو توب مياغ مبج كو دور كو سي ندونغا ففر رضي الله عنه مو داو نان يالا جيغل كو هو يقول الله مغفر له وارحمه فصفعه ثانيا كوكو نيو مبيجات كو ففر مو داوات ودعا له فصفعه ثالثا نيتل مو مبيجات كو واذا بيد الجندي طارت مع ذراعي كاكو دون دور نونا دا فا خول ديك لوخو داغنا ناو فسقط الجندي لاي كوكا دا بي لوخو داغي موي سولدار با مو دانو وقر ابن ادهم بعد رت سوف حلاوته كليفاي نيت نبا ني نيو فاجتمع عليه اساد الصوفيه وقالوا له نينكو واو ياو كو باخ كو تول ني ياو لوتاخ غاي فاين دوكي با اب لوخوم ديفني لوتاخ غا نانوكو مصيبه با لي دالكو ها نا موي لين والله ما دعوت عليه ولكن صاحب العنق غار على عنقي يلا كاي مي خامني موم سما دوخ مو فير تخ مو ديف كون نون وايي دوما كو نيارال كون مي نون لولو بوكنا سي كراماي ابن ادهم كوكو نا اك لام دون باخ باخ بو نيوون في لابات في بغا في تاك سخنا او جبل ابن الايهم جبل ابن الايهم موم ابور لا وون تي شام limi nek bur bu fi ñewon labat bëgg fe tak soxna lama zawajuhu duñ ko denjal soxna illa ala 500 dirham lu fu mu joxe juroomi temel dirham ñom xamu nitu yalla wala nitu aduna bur ak nit ku baax ci yam ku fi labat juroomi temel dirham ngay joxe ci lu dañu def ko mu ne iqtidaan ngir roy bima ca la nga xamne mahara chane won na ar rasul sallallahu alayhi wa sallam zawjatihi ay soxna roy la yoon sallallahu alayhi wa sallam chane won ay soxna ñu wax na yeen sallallahu alayhi wasallam li ëpp ci soxnam budul ñëppit fukki uqiya ak ñaar yam na daan cene boko cete di dirham yi mi wax ni day tolok juroomi témer ndax ben dirham bu ne mo tolok ñeen fuk manam ben uqiya bu ne mo tolok ñeen fukki dirham ak genn wala uqiya muy ñaar fukki dirham lolu moy juroomi témer dirham boko borante dalo baara wa haqada mufasir bi mom an kihata banati sey ay domam yunus sallallahu alaihi wasallam lolou la dan takke ay soxnam lolou la dan maye ay domit kum dan may lolou ngokay jox wa bu fekke lolou werna matna gestu wat ala ay raqna ummu habiba ramla bint abi sufyan mom yunus sallallahu alaihi wasallam chane nako lu upp lolou yonde bi bam koy denci bobo mom ma nga habasha tan najashi moko chanal chan gu sharra chan gu bur mune ko ala nak andak nak yow sax nak ak lol yeb yow mom lam tutalaba bi sabaq ken dula sako ak chan wala tul jata defu la lor lo ila talaq dim ci fasah waaw tan nak bes bu ni fasay bi dana khutba gu ken mas deug fi la haris ndora nangona parce que la ko ci neex yow moy khutba gi ngi ko deg comme adab rek la beug
motax mu ne ko suma inni sa'tubu dara khutba fi mawqibi haqdika ci tawka yu sa pass pass buñu fasay ba wa majma'i hashdika ak dagay wayu sa mbolo khutbatan khutba go xamne lam taftuq mustatay rat qasamin yaqun nop khutba go xamne mustatabi ci nop Abu Zaydin dako waxone summa inni sa'tubu fi mawqifi haqdika wa majma'i hashdika khutbatan lam taftuq rat qasam wala qutiba bimithliha fi jama ana qalsana ma khutba ci taawayu bañu fasé seybe ak fa mbolo may dajé khutba go xamné musta tok ci nopp ken musta khutba khutba go ni mel fi jama'in ci mbolo qal al harith ibn hammam ne harith nena fazdahani wayafloma fabima fabinama wayaflonama bi wasfil khutba ci belokan khutba al matluwa badi bu nama jang dunal khutbati walis labat gi al majluwati badi bu nama feñal khutba gi mu digma dal moma taxma melne ku taggo sama sago nangu lamuy wax hatta qultu lahu bama ne ko qad wakaltu wakilna santna ilayka jamti yow hadha al qadba mbambu mi lepp tegna ko ci sa loxo fa dabbirhu nang ko tadbir dool ko tadbir man dool ko xamne tabba qamna liman ñel ko xamne habba sopu nako waaw lolou ben masal arab dañu wax sanatu man tabba liman habba manam jëfi ko ko xam ku ñaw te kamuy jëfalit kum sopu la fanahada mubur muhar wilan di aji ñuk al harwaratu melni koy ndaw dox dox bu gaaw bay xawa yegg ci ndaw te yegu fa moy al harwala summa ada top mu delu mutahallilan di aji malqati xar kana mom bek bay malqati wa qala munay abshir begal bi i'ta bi dahri ti gërem lok jamono wa ihtila bi darri ak rattu joxuk sawma aw liñ doon bëgg daal lepp jappandina faqad wulitu mingalefna ma alhaqda fasba wa ukfiltu warlu lefna ma an naqda tewal cianga wa ka an qad da melni mbir mi matna ba noppi wa comme yow haris man nga wakil lepp baye nga mako soxna sama don labati bëgg ñu may la ko ñomit man lañ wakil baye nañ ma lepp mbir mi dal minni ilayya kon dal mbir mi ka an qad da melni rek sotna ka an qad kana ñu hadaf fi'lu bi lolu arab dagay wax nabiha mo waxon ca shu'ara wa azifa tarahulu ghayra anna rikabana lamma tazul bi rihalina wa ka an qad lamma tazul wa ka an qad zalat summa aqadha top mu kumate fi muwa'adati ahli alqani ci dehalante wa hotel bi wa i'dad halwa alqiwan ak prepare gatoy palate mu commencé yegal wa hotel bi yep nenen waxtu sangam dañuy fas ab sey di préparer bernde wa i'dad halwa alqiwan ma ngay préparer ñam ya ak fañ koy def fala ma mad batalale alaylu guddigi atnabahu ay bumam wa a'laqat kullu dhibabin kep koy borom buntu babaho buntam azana la yegle declarer fil jamaat ci mboloma ala dama ne uhduru tewlen fi hadi sa'a waxtu ay jotna falam yabqa dajul fi ci mboloma illa man kudul ko xamne labbawu yuna sawtahu kadom wa hadramu tewal baytahu karam ñep ñew fala mastafu bañu sapé rang la day fa mom wajtama dajé ash-shahidu aji sedaja wal mashhudu alayhi ak ñuy sedal ja'ala lakuma fa yarfa'u di yekati al usturlab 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 batu yunan la natu kay la jumtu kay la bo xam dañ ci naté xam waxtu yu fan tolu ci becc wayada'uhu mu diko tegaat wa yalhabu muy gende ko at taqwima taqwim dañ ko fi re calendrier waye ci jamono jojje bu ko waxe ben xolu kay waxtu la yit momit wayada'uhu diko bayiwat manam mi ngi jël usturlab ak taqwim muy jumtu kay mi xamé waxtu
di tegga ko xol man day won ni dal dafa am waxtu may xaar mom lay xol ndax jotna wala licence barina ila anna asa bagamentu al qawm nitni wa ghashiya mur annawm nalaw fa qultu lahu maneko ya hadha iyoki da terul al fa'sa simin wi fi ras ci bop bi dooro simin ci kaw bop bi moy defal yefi mu jeex wa qallis nga musal annasa nitni min an nu'as ki gamentu gi fa nadhara muqal nadratan aqal fi an-nujumi tabidu ya fa qala inni saqim iqtibas muqalat bidwi melni kuy fet lu koy waxtu wi summan tashata top mu yewé ko min uqlatil wujum ci yewu wedam al wujum moy wedam uqla moy yew nopi gam nopi won dal bu don luñ ko yew la legi yewé ko na wa aqsama mu gën bi tur wal kitabil mastur la yankashifanna dana wunye ko sirru hadha al amri secret mbir mi al mastur bar buñ sutral wala yantashiranna dana tasaro dhikru ak tudam ila yawmin nushur ba bisub dek mu gën ci atur jabalu tur bi alquran di gën wa tur wa kitabil mastur ni fa yalla don diyalé ak yonent yalla musa alayhi salam mu gën bi tur wal kitab ak tere ba al mastur ba de buñ bind la yankashifanna sirru hadha al amri al mastur wala yantashiranna dhikru ila yawmin nushur tay dal danañ ko di netli ba adne tukki suma inno jasa sukuna ala rukbati ci bati womam wastara musako samulo ala asma'a degele khutbati ñal khutba mu sukune nañ ko deglu wa qal mu wahdi mune alhamdu chantalillahi ñal na yalla al maliki kay abur al mahmudi kade kun sant al maliki kay aji mom al waduri kay ab sopa kon musawiri kulli mauludin kay aji melal kep ku juddu wa maali kulli matrud kay delu wayu kep ku dak ساتح المهاد كي أجي لل دندوب صوف مكماثي نقود بباع وكماثي موي سنتي الله تيميلو كانم ييمو سنتيكو واو يالله مين خمني موي الملك موي المحمود موي المالك موي الودود مصوري كل مولود مواملا كيب كون جدر كيب كون جر ومآلي كل مطرود موي دلوايو كيب كون داق كو جعل بخمد رفن جم moy ke lal souf ci moy satahul mihad wa muwattidil atwadi moy aji saal doji wa mursilil amtari moy aji yabal taw yi wa musahhilil awtari moy yombal haajo yi alimil asrari mo xam secret yi wa mudrika moy aji jotlet wa mudammiril amlaki moy aji halak buri wa muhlika moy aji halak len wa mukawwirid duhuri moy aji taan jamono yi wa mukarriraha de aji bamplen bu guddi jaay becc ak wutugo bu becc ak jaay guddi wut wat yalla moy def lol wa muridil umuri moy rotal mbir yapp wa musdira mo aji gonglen lu xew moko xawal lu fi joge moko fi jele amma matalana samahuhu ak tabam wa kamara matna wa hatala dotina rukamuhu aw niram wa hamala te yolna wa tawa tofal na asula lat wal amala ak mebet kuko ñaan mu wuyu la mayla wa awsa'a yatalna al murmila aji feggu wal armala ak aji ñak soxna waaw al murmil wa qala shar'u annana armala ar rajul moy nafida zadu ab yobalam jeexna murmil moy aji feggu ko xamne fam daan def abdum fegg nako ngir dar nekuto fa nafida zadu huwa faniya fa huwa murmil wal armal alladhi la zawja lah moy gor go xamne amul soxna wal mar'al tu budé jigen dina armalatun moy ko amul borom kër salamu baada batay wal armal man moy ko xamne raqat halu ko on dal ay birim lepp dafa ñewante dang ko yërem wal aramil lañu moy al masakin mo xam gor wala jigen mën da jaarin won sa salamu baada qala jarir جرير لنا هذه الأرامل وقد قضيت حاجتها فمن لحاجة هذا الأرمل الذكري اوكي دون دو اكبور بي ديكو يلوان ديكو نيان ديكو هذه الأرامل أرمل يجيين داي ني قد قضيت حاجتها فاجغا سن تولا امو ديس أرمل بو غور بي نا فمن لحاجة هذا الأرمل الذكري م
mune ahmaduhu dana ko sant mom yalla hamdan tianta mamdudan gunu talal madahu am lefam wa uwahhiduhu dana ko wetal kama wahadahu kom nam ko wetale won al awwahu binni wa kon ba inna ibrahima la awwahun halim yunta al ibrahim alayhi salam wa huwa allah la ilaha amul banna yalla lil umami nyal khadi siwa ko dul mom mom rek kay yalla wala sadi'a amul aji qarba mana soppi lima nyal nga xamne abdalahu yamalenako wa sawahu temu jubantiko wala temu yamaleko batay moy ki nga xamne lum defar ken munu ko yak arsala moy yoni won muhammadan Muhammad sallallahu alayhi wa sallam alaman muy mandragal l'islam wa imaman tay ngid lil hukam ñal way atay wa musaddidan di aji jubal lir ra'a'i ñal badolay wa mu'attilan di aji yuqil yaq ahkama waddin wa suwa' atay qaram ya muy wad suwa' yaghus ya'uq nasr aqram ilu ñom Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mom nga xamne a'lama qamlana wa 'allama qamlana batay wa hakama atana wa ahkama qaranana wa asala tosanalna al usula tosaniya wa mahada talaltayal nalen wa akada fedlina al wu'ud dahaliya wa aw'ada takuna wa asala yalna jokale allah yalla lo ñel ko al ikrama taral wa balanga jall fofu al wu'ud moy jamu al wa'd wa'd moy dahal abiyu bu arab ne waada moy dehal nako dig nako lu bax safan ba moy awada madar ba di i'ad moy ak teko xamone ma def mo dama ne wa akada dehalina fedelna al wu'ud dehal ya wa awada takuna bo xole sharh bi neena al wu'ud jam'u al wa'd wa huwa ad daman bil khair wa awada nak mune min al i'ad madar moy i'ad teko wal wa'id wa huwa ad daman bil shar والإحلاف في الوعد ما نبدل نت لم بغ بنوبي وارك لول لومن اك مبن لا وفي الوعيد تكون بنوبي بايك نك لول كرام اك تدغ لا قال شاعر بنا واني اذا اوعدته او وعدته لمخلف اعادي ومنجز موعدي واني نك من اذا اوعدته بمكو تكو او وعدته ولما دهلكو لمخلف اعادي ادي ورسمي تكولا لول كرام لا wa munjizu maw'idi aje tewal sama deela lolou batay karam la wa sala yalna jokale allah yalla lo ñel yonent bi ala ikrama teral wa awda yalna denka ruhaw ak ruham dar salam keruk jamu ga muy aljana wa rahima yalna yiram alaho ñoñam wa ahlo ak ñoñam al kiram ñu di way tedda ma lama feek malqatina alun jonox wa malaa feek gawna ralun tuju ba ralun nak ralun dako wayfal non dako tashil hamza gi ngir mo mandaxok alun jere jitu wa tala alifek fenkna hilalun wer hilal moy wer wi dora feñ sew bu deme ba mart ler tuddu badru bu wagne ko bay beug de wa tuddu mihaq ha bo waxe qamar moy ismu jinsi bi bole yeb wa sumi'a degge ihlalun tafer ihlalun moy tafer moy wer wi fegna ihlal batay ci lugha dana firi labbayka wu ci hajj i'malu jaflen ra'akumullah yalna yalla samulen asla'a al'amali gën ga yewena jefiya wasluko sobulen masalik alhalal sobu wayu dagan watrahu sanilen alharama lu haram wa da'uhu tangen bayiko wasma'u deglen amrallahi deglul yalla wa'uhu tangen watuko wasilo jokulen alarhama bokku ya wara'uha tangen samuko wa'asu moylen alahwa banniya warda'uha tangen jajjilen wasahiru nangen gorowantek wasahiru nangen gorowantek luhum as-salahi jegeñalay yiw wal wara' ak sammu nangen gorowantek ñu baxni wa sarimu nangen dogonte ak rahtal lahwi kurelu fo wa tamaa ak kanam wa musahirukum adi goronte ak yen nak tay ha wa musahirukum atharul ahrari moy ki gëna lapp ci gor yi mawla mawlidan abdu duay
wa asrahum moy ke ci gëna nekk sanga suudulam ci ak cianga wa ahlahum moy ke ci gëna neex mawridan rotukay wa asahhum gën ca wër mawidan abdahal wa hayegal ne huwa mom amakum jublu na len wa halamu wati haramakum sen worom sen atup ker mom li kan di aji cetal arusakum sen set al mukarrama bare buñ daral wa ma hiran da aji chan laha kama maharakum nam chane won ar rasul yunus sallallahu alaihi wasallam umma salama soxnam sa tudon ummu salama wa huwa mom akramu sihrin moy gën ga tedd di goro wudi'a bab denkef nako ala wladu dom ya al walad bu ka rabaye moy dom mutlaqan gor ak jigen moy ibnu moy dom bu gor bintu bu jigen ha walad nak dom mutlaqan gor ak jigen wa mulika mom lof ko mala nga xamne arada beug nako wa ma saha jumut mumlikuhu aji may soxnako aji may ko soxna wa bunna amlakaha yani zawwajaha al mumlik moy al muzawwij kon kuko may soxna djumo wala wahima defewut wala wukisa wagne fut mulahimuhu aji gorowante ak mom wala wusima aybele fut ko as'alu ma yan Allah yalla lakum ñel len ihmada wisali santuk jokom wa dawama isfadi ak sa'uk ta'alam wal hamtam yank wal kullan kep islaahali yewenal mbiram wala handa ak préparer li maadi ñel delom wala wo ñal ñal alhamdu tanta asar madu gusaba faw sarmadan wal matu tag li rasul ñal yondam bo muhammad khutba gaay ni gele don dig kharis muy khutba go xamne amul tombo kem tan gi moy khutba gi tombo amu fi falamma faraqa bam noppe min khutbati ci khutbam al badi'ati an nizam bay aji yeme ak nos al ariyati bay aji rafla min al i'jam ci tombo haqada la fas al haqada pas pas sayba ala al khams al mi'in ci juromi temer wa qala li munima bir rifa'i wal banin bir rifa'i ci ak depo wal banin ak ay dom lolou ñaan la go xamne arab bi quran ñaan lay ku tak soxna yalla na ngeen depo yalla na ngeen am ak njabot bir rifa laj ko ndax preparer nga lil qawmi halwa am balwa fa qal mutontu li muné lam a'du jeggiwuma qabisal banji qabis ben façon la ci halwa dañ koy firé nak songo fi dugub am nañ ko liggéey bolé ko sugar ñu bari xam nañ ko nak buñ liggéey ci banja mom la jël fi sihafil qalandi ci bol yo xamna ñu ko liggéey ci qalandi banja ben xéetu drogue la bo xamne nak la ko taxawna jog moy fajj amna ci garab yi docteur yo xamne bo ci jele ben quantité bi dalay mandal waaw manam nak la defar da bolé ci bande nga xamne ben drogue la bo xamne kuko jëfëndiko da ngay mandi donte fajjako taxona jox fi sihafil qalandi ci bol yuñ ligéyé ci qalandi ben garab la mom qalandi bo garab go xamne arab dañ ko dan yatt ba defar ci ay bol fa qultu manako uqsimu ma ngi gën bi man ci yalla mi nga xamne atla'aha mo fenkal bidiw yi zuhran mbir mu ngi way leral wa hada mu ginde biha ci ñoom asarina way rañan ya turran bole sen wa bin najmi hum yahtadun lay jundo ma ngi gën ci yalla ne laqad ji'ta dikke nga shay'an mbir mo xamne nukran lu sibu def nga lu bon wa abqaita desal nga lak ñel sa bop fil mu'ziyati ci way gatchel ya zikran ak tuddu daf nga jëf jo xamne fuñu limiti jëf yu ñaaw yu gatchel yi lañ ko ci boole summa hirtu top ma gëlem fikratan ngir xalat fi sayyuri amrihi ci mujju ngiram may xalat waaw ñaawte fi mu def ak ton yu metti fan lay mujju wa qifatan ak ngir ragal min adwa arrihi ci walak ramam gi ay bi mu def melne ramu ndax duma wal man ndax buñ ko jappé man bo tu dañ ma jappalé waqifatan ngir ragal min adwa arrihi ci waluk ramam al adwa moy intiqalu dah dangoro ju toxo dem ci kenen la yunus sallallahu alayhi wasallam newon la adwa wala tiyara hatta tarat banaw nafsi sama bakan
شعاعاً كي أك تقلقو وأرعدت لعلف لعنا فرائسي سمي بالانق فرائس موي جمع فريسة موي بوصوني ولنغتي لي فت فت تفت في سدن ارتيا عن جرتي تيدنا بسم دن باقي فت فت فلما رأى بمكزي مم أبو سيد استطارة فرقي تصاروك سما تيد واستشاطة قلقي أكتكوك سما فرفري بيم غيسه ماتيت مل نونو قال من واو ما هذا الفكر لن موي قلات بي المرمض بي اجي لك والروع اكتيت بي المومض بي اجي ملقته لوي قلات ني تيت باتيت دي فنتي يوني ما هذا الفكر المرمض بي اجي لك الرمض ارمض يرمض مرمض والروع اكتيت المومض من او مضى في يكون بنك فكرك سقلات في اجلي كي سما مصيبه بي من اجلي غير من بودي من غي خلاتال فانا من الان لجي ارتاو داماي فور داماي جيلي في نيك ليب واطفرو ما تب دم سما يون واقوي ما ويتال هذه البقعه باك بي مني كي من واقفرو ما ويتال كو دام في جوغي لجي كين دوما في غيس tadlu bes yagna def lu melni wa kam misliha barina barab yu melni mom faraqtuha taqliko nak mom wahiya fek mom tasfir magay walis way yakun bu nekke nak wa kam misliha faraqtuha wahiya tasfir buram shar'u binna ay wa kam fa'altu misla hadhihi al-fa'lati fi biqa' wa taqallastu minha wahiya tasfir yani ta'lu minhu قال شاعر بننا فأبت إلى فهم وما كدت آيبا وكم مثلها فارقتها وهي تصفر بين الشاعر شعراء الجاهلية ما وين لول من جنة تأبت الشرالة أم يقاس كنا كنن وإي يكون بنك كنت بفك قلات جيك تيد جي نظرا جير قول لنفسك بدأ سبب انك تيتل وحاضرا أن جير وطن دكو من حبسك جي تجل فتناول جوت لكو الفضالة القبيس دسيت النكدي لكال دسيرك mandi def ni ñom tab boba wa tib na nga tay nafsan ci bakkan ala qamis walis mbubu ni dana sumi ci mbubu yobale hatta ta'mana badanga wolu al musta'di aji sakun dimbal ja wal mu'di ak aji dimbal ja buwa danga wolu ken dut la def dara ndax da nga xamne yow li dal ñep mo la dal wayata mahadu dana lalta yu lakanya la al muqam sahga ba'di sama ganaw bu la ne continue dekk bi wayla bo nangul lol na fal mafaral mafar dawala daw qabla an tushaba njek diref la wa tujar diref la ñoo bok lu ñuy fere suma amada nek ñu lay japp dina diref dal dawal gaw suma amada top mu jublu listi'raj ma dem ci sako genn la nga xamne fil buyuti mang ci neeg ya minal aqiyat ci ay copper for wattuquti ak ay gal waja'alamukum ma yasta'lisu di jago ituni bihi asta'lisu li nafsi yasta'lisu di sako jago khalisata kulli mahzun aji salli lepp luñu denc wa nu'bata kulli madruh ak tanefu lepp luñuy nat qadab wa mawzun ak luñuy per dug ci bir bagage yi luna muy tan la ci gën di jël rek hatta ghadra ba mujjalna bayina ma la nga xamne alghahu neral nako faqhu ak firam ka'af min mumalni yah ustu'raja bo xamne gennefna muqhu ak yuqam dafa melni yah biñu señu ba genné yuqu ga dara de sutufa falamma hammana bam sefe badis bim sefe jël bagage nit ñi daf ci jumtu kayam ma la nga xamne istabaw tan nako wa razama mutak وشمر موقعا ذراعيه ولسنار قصبم وتحزم ملحصاي بمسفه با دويل تاك اي باغاسام وك نياري لوخوم نك تاك ندغم بام دغر فاسينا دم اقبل لا جبلو عليا اقبال من جبلو كو خامني لابس صلنا الصفاقه نك كرس الصفاقه نك كرس وقلع مسمي الصلاقه قريتوغا وقال من واو هل لك ندخ نيل نلا في المصاحبه تي ني اندانت الى البطيحه خنا بوغو ني اندا ديم بطيحه لي اوزاوي جيغا غير ما دنت الله بي اورا بنين ديغن مليحه بو خرم ما تكال بنين سخنا سبحان الله
haris nana fa aqsamtu lahu ma gëñal ko bi lëdi ci yalla mi nga xamne jaalo moko def mubarakat muy kuñ barkel ayna ma kaara fu mu mënd nek fu mu dem jëlé fa dara lool nak du barké wala ma jaalo defuko mi man muy ko xamne qana soyna fi qanin ci hotel bokul ci way parti ci hotel bi ndax li fi nekkone yeb jël nako ma ngay dem mané ko innahu nak li mbir tay mbir la qibala det katan li ñal ma wala nati annahum bi junudil la qibala lahum biha manam dala awma katan bi nikah hurratayn ci denc ñaari gor yu jigen wa muasharati darratayn andante ñaari wujju ad darratu moy wujju wa muasharati darratayn ak andante ñaari wujju xamune wa da suma qultu lo top ma wax ko qawlal mutatabbi'i wa ay kuy jikko jikulo wo bi tibaa'i ay jikom al ka'il kaaji nat laho ñal ko bi sa'i ci andaram mané ko khat kafat ni doyna ma al ula su'na su ñeekati fa'ran ci ndam fatlub sakku jil akhara benen gor lil ura ñal benen jigen dama set benen gor takal ko waye man kay dalna fa tabassama mumun min kalami sama wa'di wa dalafa mu sox mu dox ñew ci man lil tizami ngir takko ak man fa la waytu mallem anhu walisku azari sama fas mad moyu ko wa abdaytu ma feñal allah ñal ko israr sama ngebu ma feñal ko mere nako ba ngebuna falamma basura bam gise bin qibadi sama ngebu wa tajalla feñ laho ñal ko iradi sama deddu anshada musaddabaydi mune ya sarifan yow aji soppi anni walisma al mawaddata tiofel ga wa zamanu tambir mom jamono laho ñal nako surufun ay soppeku wa mu'annifi yow aji yadda sama fi fadhhi man ci gatchel gima gatchel ki nga xamne jaawartu dekk na ma ak mom ta'ni fal asuf kam yadduk aji gënjëñ al asf at'asuf moy nit ki jëm fo xamne xamut ko amul yon day tañu ay dem rek yow mi may yedd ci gatchel gima gatchel ñima dekk lon fi la talhani bul mayad fi ma ci li nga xamne ataytu dikenako bul mayad de fa inani nak man arufun aja qabla bihim ndax ñi dama la xam wala qad nasaltu waccina bihim ci ñom falam arahum gisuma len yura'una ñuy samonté ak addu fa ganya ñi samwantu ñoko haq jam wa balawtu natna len fa wajatu ma fek len ñom ñep zuyufan ñuy ay setor lamma sabaktu bama len royele bama len segge ma fihi mu nekul ci ñom illa muqifun dara aji ragalo in tamakkana bu jeko aw maquf wala kuñu ragal ñom ñep ñuy napate ke tit lat lañ wala ko xam dafa ñang ba mom da raglu maquf la bi safi amul ci aji sel wala wafi amul ci kuy matal kolre han la bi safi wala wafi wala al hafi amul ci aji teral wala al atuf amul ci aji ñewante wa gon amul ci kuy ñewante mota fa wasatu ma tepp fihim ci sen bir wasbata zi bi kam tabuk til ad dariga aji mat til gu say halal kharuf ci khar wa taraktu ma bayile ñom ñep sar'a ñu neurmel ka ñom da mel ñom suko nand lef na len ka asal hutuf kasi de al hutuf moy jamu al hatf yani al maut al maniya de wa tahakkamat ate wu yadi sama loxo fi ma ci la nga xamne iqtanahu kom lu won nañ ko ala di den joon yep sama loxo tan la ko sop wahum tamir mom ñom ruhmul unuf way turu ay bakan lañ summan sanaytu top ma delu bi ma'na min andak manga hulwil majani bu neex ay wititef wal qutuf ak wititef qutuf qutufha daniya moy liñu garab gi meñni ba ñor ñu wituko wala talama qallaftu yagna ma baye gannaaw maklum al hasha kun jambal jatam yatufu muy wër xalfi sama gannaaw dulu bes wa yagna ak resinit bayiko muy weur di fune mudima setta man demna bu yag wa watartu yagna ma bom arbabal araiki wadaraniki wasujuf mune yagna ma bom moy betna ray ah moy betna ray wala watartu yagna ma bom arbabal araiki borom kanape yi xetu lal yi ne ci sali jamu arika wadarani ke ak borom tapi wasujuf ak borom rido yi
wala kam balaqtu yagna ma jot bi hilati ci samay taxe ma lo xamne laysa yublaqu dem ko jot bi suuf ci ay jasi wa waqaftu yagna ma taaw fi hawlin kitit mo xamne turaa'u defna tital al usdu gaynde fi ci momina waqaf taawga barab yo xamne bu fa gayne taaw ta day tit wala kam safaqtu yagna ma tur drat wa kam fataqtu yagna bom wa kam hataqtu yagna qati hima unuf karangal ay bakan wa kamirte kaabin barina ak tojal daw mo bexen go xamne aja halak la li ñal ma fi bunu bi ca bakaria wa kam qufuf barina ak dox bu gaaw guma daw dox jëm ca bakare lakinani waye man a'datu preparena husna dhanni rafat ndortu bil mawla ci borom bi ar-rauf ga ñewante subhanallah qal harithana fala man taha bam daytalo ila hadha al-bayt bim wa'iba fi lajjala nuru fil isti'bar ci tur rongañ wa aladha mutaqo bil isti'bar ci jeglu waye tub gu day war ndax tub gu don deug du yobbu dara yefi jambur yeb dana ko delo hatta sana la basakuna jengal hawa qalbi ciofelu sama xol al munharif ba di jeng wa rajotu ma yakar lo ñal ko mala nga xamne yur jaade nuko yakar lil muqtarif ñal aji fagu bakar al muqtarif ki aji tuddu nangu tup lañ ko yakaral moy jegal sumay no ghayyada ngisal na dam'ahu ronganyam al munhal baaji dotego wa taabata mu bokku jirabahu mbusam ma wan sallam roteko wa qala ibnuhu mun dom ja ihtamil yanul al baqi li ci das wallahu ya al waqi ma aji fak subhanallah قال المحبر بهذه الحكايه كانت لي مو حارس انا فلما رايت بما غيسه ان سياب الحياه داوك جانجا والحييه اك جان سو داوسا ابو زيد دوم جا يوليكو نان دم وانتها الداء اك يغوك جانغور جا الى الكي جمتي لغو ها واخر الداء الكي لولو مسل بو سيو اخر الطب الكي جانغور بو نكو فاجا فاج باغ تي الكي نك موم موي دارنيل فاس فاج موم bu fajul rek dootul faju bamay gifene dal mbir mi epuna lo xof ndol ni alimtu la xam an tarabusi naka sama yeexantalu di sax an tarabusi naka sama sax bil qan ci hotel bi majlabatun ak bijjalil hawaniyal doyde doyde dong la fi julé motax fa damamtu mata peru hayli sama sarahla wajamatu ma dajala dhayli sama mbikil rihlatu ngir la as wa bitu ma fanan asri bi rañan ila tib ma rañan jëm tib wa ahtasibu may sakku tiya ba Allah yalla alal wala wa ahtasibu may sakku ak fay Allah yalla ala qatib ci aja khutba ji ma ngi sakku ci yalla mu fay ko jëf ju bon ji mu jëf mom mi nga xamne mo don khutba ta haqqu zawajja lolu moy maqam bi